xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di doyen Abdoulaye Mbow di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee seen rapport d'audit biñ daan amal diggante atum 2019 jàpp atum 2024 kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lan moo war a nekk taxawaayu képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall ak lan moo war a nekk taxawaayu waa parti bii di APR jëmale ko ci rapport boobee waa Cour des comptes daal di publier si li ni mel kii di doyen Abdoulaye Mbow ne ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee seen rapport bi gis nañ waa APR daal di amal akub contre offensif daal di amal akub conférence de presse daal di àddu jëmale ko si li ni mel waaye ne conférence de presse boobee nag waa APR di daan amal defut lenn lu dul gën a lëndëmal xelu sénégalais yi ndax ne ñooñee seen argumentaire moom mooy Cour des comptes du ñoom ñoo amal rapport bi waaye gouvernement bi ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di amal nee nag waa APR buñ buggee lu leen waa Cour des comptes di tuumaal daal di leer nañ wax Amadou Ba mi fi nekkoon ministre des finances ci régime président Macky Sall Abdoulaye Daouda Diallo mi fi nekkoon ministre des finances ci régime président Macky Sall ak Maguette Dieng mi fi nekkoon directeur bu budget bu nekk actuellement à la retraite ngir ñett ñooñee daal di génn daal di leerlu ci luñ laale wala luñ daal di taqee ci falsification budgétaire bi nga xam ne moom la leen waa Cour des comptes di jiiñ ne waa APR ak ñu bokkoon ci régime président Macky Sall buñ buggee sénégalais yi lépp leer seen bopp yi ne faaw ñetti ñooñee nga xam ne ñoom ñooy principal responsable ci li daan am jëmale ko ci budget ak finance ci régime président Macky Sall génn daal di àddu jëmale ko ci rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.